Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. naxu la néew la mbalee kokkaliwu la xeebu la ndax léegi nag xale dañoo gaaw ci yëngal mag ku jël avion dem ñëw changé ji ko waaye moom fi mu newoon la ne ndax ba muy jàngi la dugg avion kon avion safu ko tubaarkàlla moo ñëw ci yow xaritam nitam doomu ndayam confidentam mu bëgg la wóolu la teg la place xeebu la benn yoon te ak changement dafa gaaw nag mënoon naa changé waaye moom du changé ndax da cee juddu dabu ko moo tax du changé ni mu toll rek lay toll moo ñëw ci yow tubaarkàlla na ko ñëpp jël joxewul lu kenn di làq ñëw di joxe fii lu ko kenn di xeebee benn xarit nga mu ngi nii toog moo taxit moom it yow la bëgg ñëw na ci yow te ba mu ñëwee xam nga ne ñëw na yàlla na nga am jàmm yàlla boo tàggoog teraanga yal na la yàlla defal jàmm ci sa barke turandoo nga baax non changement man dama la bëgg sa jikkoo ma doy barke Sëriñ Babacar Si yal na la yàlla bàyyi Fall Mori ngeen soxaloo ne asamaan ak suuf ah duma ko woo nag ma ko wooyee daf ma koy may. dëgg la billaay démb rox bi ma ne ko du diw bi ma ne duma ko woo su ma koy woo mu may nii la nekkee diw nii la nekkee diw yi daal xale bu ci bëgg jeex te moom ngay seet de du ko rax du ko def dara imperfection. naturel naa la ma ko gërëmal rek doy. non dama relax nii te dama reposé de salaire bi rek laay salaire la ma sant daggal salaire. ah man nga koy wax man dara ubbu ma seen yenn yi boo diggante koy def am fit daa am yu nekk sa ginnaaw. daa koy yonent bi te mënoon naa koo xam mu soppeeku nag. soppeeku mu soppeeku yow nee naa du soppeeku da cee juddu ajaratu joojo caam mooy sama yaay doy na carte d'identité parce que Seydina Mouhamed ba muy yëg ci vol yi xewul yaayam ci turu yaayam laa njëkk a déggee Dubaay boobu xaw ma luy Dubaay gi doog a sax sama nopp ci yaayam laa ko njëkk a déggee tubaarkàlla yal na ko yàlla xaaree àjjana yal na dëkk ak Seydina Mouhamed ci biir bàmmeel la ba bàyyi maa joor barke Seydina Mouhamed jàmm rek ngay am bul tiit bul ragal barke yonent bi jàmm rek ngay am xeeboo boo xeebee ma xaru boo xeebee ni la dëkkee ak man bàkki alxuraan kare mais ñu nga moom loolu kii moom loolu ñu ko sant. kii seen allaaji kii du yàq dara déggoo li ma la wax ma ne la am na fulla am na fayda maanu na yaru na jàpp na ñaamuram barke Seydina Mouhamed yow tamit kii nii rek lay mel kii ndayam ba mu toogee ba tey jógul ndayam ban fan ko wàccee fa la dëkk ndax càmmiñam la sëyal waaye mu nga fullam ak faydam ak ngoram ak taaram toog jàpp di jàpp yàlla uuf njabootam xaar kenn déggu ko ci dara xaar kenn gisu ko ci dara foo ko gis muy dem rek xamal ne farata lay doxi te ñëwaat kii nii rek lay mel tubaarikàlla yaay nangu yaay téye rek. yaay nangu yaay téye. yow doo téye sàcc bii du téye yow yaay téye sax yaay nangu yaay téye ndax li nga mel ak joojo noonu nga mel ak yaay. ah kii sama fii waaw yaay nangu yaay téye. kii sama goro la kii sama fii kii sama rakk la ñoo bokk nday heure bu fajateel dama daan yeewu tollu diggante yaayam laay fëgg mu jox ma ko ca sutura ba ñoom xaadim loo naan ma ndeysaan mère joojo balaa yeewu dina fekk nga rey ko ba pare ndax saa yoo ñëwee tuur ko say soxla laay man nga bañ man nga bañ dara mu digg na ma do ko nëbbu nëbbu ko àdduna waaw may ñaan yàlla sutura ak yàlla bàyyi la nga am gudd fan nag kenn bañ la wax dara so bu la kenn mënul dara lépp loo ko def duñ ko def waaw yaa ngi jël rek waaw ki ma koy waxal nii du ma ko critiquer du ma ko jaay moom li mu mel loolu laa koy waxal man kenn xalaatu ma lay waxal loo def mais kii ni mu mel nii la mel ki nga xam ne ne digg Thaïlande la ñëw sonn mënul weesu loolu ma daa bàyyi itam yëpp ñëw suba ba tey ba tey lay ñëw ma bàyyi ba ngoon nga ñëw suñu ñëw mën na ko toog suba guddi du bougé waaw yéen noo yow li nga ne yéen noo yow di gërëm ci jàpp dara ñu nekk ci Louga loolu laay wax li nga xeram gii la am ba mu ñëwee ba tey changé wul bougé wul deful dara li mu ko neexoon mu changé bougé mais def ko ñu ko gunge rek ànd ak moom rek ñu suñu xol day dal suñu xel day dal bu ñu gisee mu ànd ak Louga parce que nga xam ne lépp lu baax rek dina ko ci gunge lépp lu war a ànd ba pare yaay booy fi ñu ko gisee xale la de dafa proposé rek. kii daal la sama comme le monde
man mosoo dégg ma ne la waxuma la xayma Fouta néew ma la naan loolu yëpp su ma la ko en plus sacrifice bi ma def jabar ko moo tax ak yow teg naa ko kon yow calmant la dama ko def pour calmant pour mu indi sa lii naan mais maa ngi sama doomu bàjjen sama doomu yu bàyyi mënoon na maa may ci ma ñëw ne maa ko jënd ci sama xaalis mais man damaa ñëw wax dëgg bi ne maa ngi moo ma ko may cadeau loolu amul lu ci grave. kii si sa doomu sa doomu compagnie du sa doomu ah indi sama tissu indi sama tissu waaye su ma usul woon sa yaay dinaa ne yow vrai baax Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.